abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte bi daal ma jékki-jékki rek mu ne ma sama benn xarit ma ne ko ma jékki-jékki ne ma Rox de mi ngi live ma ne ko fan la live mu ne ma mi ngi di live man daal ma jékki-jékki xool rek gis la nga nekk ci benn restaurant ma ne man kii fii ma nekk nii ak foofu sori na ñu ne ma waaw mat na léegi 40 kilomètres ma ne 40 kilomètres ma ne ko taalal oto bi ñu dem mais du ma ko woo ma taal oto bi rek directement taxaw pourtant man nag bi ma gisee nga yaakaar dama doon dof rek de yaa am foo yóbbu woon de xam naa ne may nga gis ma rek waaw loolu damay dëgg man xam nga duma fen sa xol bi sedd na fi mu toll nii instant yi sa xol bi glace fi mu toll nii loolu nga bëggoon dégg déedéet du loolu sa xol bi sedd na kay xam naa ne loolu nga bëggoon a dégg waaye man xam nga lan moo ma jaaxal xam nga man damaa bëgg nit te man damaa tàmm accolade te moo tax bi ma dawee accolade ma loolu nga bëgg a wax waaw lu ma def waaw non damaa ñëw ne la xallo mu xaar rek damaa daw rek ñëw ne la Mouhamed rek daw kottu la léegi mais la mu xaar comment tu vas j'espère que tu vas bien daal mais damaa gis ci kott bi danga mel ni ku ma xaw a sewal daal man non sewalu ma la de damaa tiit yaakaar moo ne dig ma longu man kay bi ma longee sama yaram bi dafa commencé daw man kay damaa tiit man yaakaar ma ko woon sax non man moom noonu laa mel man moom waaw yow wax dëgg yàlla yow moom wax dëgg yàlla moom naa la wax diggante yàlla yow del moytu di kottu nit ñi de man de fi mu toll nii moom instant yooyu tuuti man la ilaha illallah kii damaa tiit man déedéet bi ma côté damaa daw kay fépp laa daw naan la waaw attends maa ngi ñëw waaw kay déw ma woon fenn billaay wala taala déw ma woon fenn waaye léegi man lan moo taxaw woon sax parce que yow damaa tiit waay itam maa bett di man de yaakaar ma woon longu bi ma longu dama ci tiit man sama yaram bi doon fet fi mu toll nii kay saay kay damaa tiit man ma daw kay ci saasi yaa ngi ree sa xol bi sedd fi mu toll nii xam naa ko wuyu ma est-ce que tamit dama ne man damaa jàpp ne man danga maa sewal wallaay la azim sewalu ma la bu démb doon tey xaama noppi sax man waaye man kay bi ma lungi damaa tiit man damaa daw kay fi mu toll nii taxawal xam nga yow ñaari yoon lañ daje après Wally Seck bi nag waaw foofu moom dañoo daje mais foofu moom dama laa dikkale parce que suba gi maanaam bi ma dawee kott la ni nga ma fayee neexuma nga ma damaa bëri histoire ba séen la nag Fatou Sow ne ma xoolal Mouhamed mu ngi ma ne ko kañ dem yow man tamit ma indi sama jikko bandi bi rek man tamit ba ma la xoolee na la jàkk xool la damaa du moyu xool fële mais ni ku la gisut waaw man waaw man tamit loolu laa def man bi ma xoolee dama laa nii rek nuyu Fatou Sow rek dem sama yoon naa rek ça va dem sama yoon waaw nga ma wax dégguma lu ma la wax ko xooma ça va de kon xooluma la sax mais nuyu naa Fatou Sow de Fatou Sow bu nuyu naa ko moom kii naan ma Rox descend kan la góor la wala jigéen nee na Rox descend maa kooku day fiir moo xam nee na Rox descend léegi de man kay fi mu toll nii yow kay comme da ngaa dikkale moom tamit ma dikkale rek non dama laa romb Fatou Sow ne ma nii xoolal mu xamante ngi ma ne ko kañ dem kii tey ci suba bi Toufa Rox descend bi moom pour lan la waa léegi lan moo tax ngeen bëgg ma wàcc lan la waa léegi lan moo tax nit ñi naan ma wàcc ñii de bu leen faale xale yaa ngi bind de Mouhamed moo combat yow tey nga bàyyi xale yi te nga wax ak man nii nga xale yi dañ lay tooñ rek yow la ñuy toog de xale yi yow yaay lii seen message de xale yi de fi mu toll nii bu yeboo nga bàyyi leen. maa fe nee na est-ce que du nee na parfum bi moo ko tiital waaye nag dama koo takkal poudre xanaa waxu leen loolu. allahu akbar ay waay te am na lépp kenn du ko wax lépp kenn du ko wax di xam nga yaa ngi wax fii ay man de sama live bi laay mujjee coupé sax fi mu toll nii man pare naa ci. yow waxoon ne bi ma dawee ne la di la accolade dama laa takkal poudre foofu. non poudre sax takkal nga ma ko waaye mais loolu du dara man kay tiitaay mi laa di ma tiitee man kay dama laa man kay fi mu toll mais yow c'est-à-dire
xaaral ma noppi sax man balaa ñu koy dagg yóbbaale ma man. yow nit ñaa ngi fiir di naan ma Rox wàccal yéen nan la. nee dañoo fiir nee ñi dañoo fiir. waaw ñoo leen ngeen yéeg. ñi dañoo fiir kay ñi dañoo fiir ñu. mu ngi nii de. day loo ci jam de fi mu toll nii loo ci jam ñàmpi kanam. ku wedd laa yal lii ngeen yéeg ngeen ràcc seen waxtaan man dama yéeg di waxtaan bu dee nag li ma mën ngeen ko mën ngeen a yéeg man awma ci boobu benn problème. benn problème am na ko de fi mu toll nii na leen leer ne xaaral noppi sax. waa léegi nag sang bi ma laaj la. woo ma. waa sang bi mbaa xam nga ne xale yi dañ lay wër. yow nag góor ñi yow tamit yow la ñuy wër ah. non mais. waaw loo bëgg. xale yow xanaa amoo góor ñi dañ lay wër de yow ñi lay envoyé message ak ñi lay bind lépp. man awma sens man. ay amoo lan. yee ñu ñaaw ñu fange yaa ngi dégg man ñi may wër kenn amul kenn ko ci Christian déglu ma rek. ma ni tuuti rek ma ñëw dama ne. xale jigéen ñi fi mu toll nii. sa life bi de tubaarikàlla des fois nag ma xaw a ñëw nag ak sama faux compte rek toog ci kaw. waaye tubaarikàlla lu doy waar ak loolu. fii de amul. yow tamit yéegalal ma Adamo yéegal. te yow tam xam nga te du yow yaa ma jox sa TikTok xam nga damay lire message yi. yaa ngi lire message yi waaw loolu de moom dëgg la moom. waxal xale yi ne maa ngi lire message yi normal. yow tamit maa ngi lire say message nag. waaw xam naa xale yi xamuñu ne compte bi am naa ci accès. waaw loolu moom dëgg la moom am nga ci accès moom. noonu xale yi compte bi am naa ci accès de maa ngi leen di lire normal. loolu dëgg la yéegal ma Adamo ma am lu ma ko laaj Adamo yéegal. du moom kii nee na du moom de. est-ce que du moom non Adama de Adamo la woon de. Adamo su bëggee yéeg dina def demande. Adamo ak Soko. bu ñëwee ci laay bu ñu bëggut a yéeg dañuy toog seetaan des fois dañuy préférer toog seetaan. Adamo de bu ma ko doon yéegal war naa yéeg mu naan ma ay Adamo daf mën a ñëw sama live mën na ko yéegal mën a yéeg sama waay la de ay yaakaar ma ñëw sama live mën na ko bu yéegal mu toog ci suuf. xale yaa ngi bind de Mohamed moo combat. Mohamed de pas de combat de. man de pas de combat signé wu ma contrat defuma dara te ngeen maa bàyyi ngir yàlla ak yonent bi man de fi mu toll nii jàmm laa bëgg de. waaw. combat. déggu ma. combat. lu tax wutuma combat. loo ci jàmm de laay bañ. xam nga am na benn waay boo xam ne nii. day wax ci kaw. waaye bu demee ba tëdd wala jot. day jéggalu. loolu nag dafa cee nalul fekk man. waaw. kon baax na. dëgg laa wax di. parce que yéen ko déggandoo ne mu ngi noonu. on de dama lay wax rek yow ay ci jam ak ñàmpe kanam ak on de yooyu lay bañ de yooyu yëpp dama koy bañal nit ñi. waa léegi pare bi tamit. waaw daa des ba tey eggali woo. yaa am jamin de pare bi loo bëgg ma àggali la. man de li nga wax rek laa la wax fi mu toll nii soxna si. yow ñëw nga. te nga am man. mais nag yow nag en personne. man de xaaral ma noppi sax macha allah. waxal nag rek nag. déedéet lu may wax. waa léegi xam nga man nag dañ may xas naan ma ay Rox dangaa ñaaw ay Rox dangaa. non waaw na ñëpp ñaaw mel ni yow. naan ma Rox dangaa tàpp amoo taat. amoo lii amoo laa. astaghfirullah sëñ bi ngay tuddee di wax yooyu kenn du ko. ma juum sang bi. waaye xam nga man Sénégalais yi dañ maa yab. waaw léegi yow ba nga gisee Rox dans la vraie vie. man yooyu defal ndànk nag bul ma dugal. xam nga fi mu toll nii. fi mu toll nii man xam nga yow bu ma waxee yooyu day mel ni xool naa lépp. waaw xool naa lépp sax waaye. xaaral ma noppi sax man waaye bañ ko ma dagg yóbbu ma. yaa ngi reetaan de xaaral ma noppi sax man. yow. pièce la de Maguette yaa baax Maguette nee na ma pièce la de Mouhamed pièce la. kaay ma wax leen. Mouhamed de xoolal dafa bëri kees xoolal moo ko gisee da doon daw billaahi xoolal siggiwul sax xool ma laa la wax nii
si ni ma waa wax ça va yaa ngi ci am na jéeg saay ne ma fii laa jëm mën a ko fa njëkkate yow kon dema woon fenn comme ni nga doon gaawantoo noonu daal. en tout cas daal. waaw comme li ma lay wax rek. en tout cas fi mu toll nii am na yoo xam ne moom du ma ci dugg. en tout cas daal bi ma la gisee wax naa la ko yow daal xam naa. kon jeex na kon yees. yow fi mu toll nii xam ne am na yoo xam ne nii man ab sëriñ laa. am na yoo xam ne nii waroo ma ciy dugal te yaa ngi ma ciy dugal waaye yow keroog dégg naa la ngay wax da ngay jàngal alxuraan xale yi. maa ngi wër oustaz mais nag oustaz online laa bëgguma oustaz boo xam ne day ñëw di yóbbu di nettali online. man de mën naa ñëw waaye du ma nettali man de mën naa ñëw. man de mën naa ñëw jàngale te gratuitement. ba pare nag te kii moo ñëwee man moo nekkuma online moom. ça me fait plaisir non pour yow moom. non xoolal embauché direct. waaye sama xol sedd na de man de doo ma fay dara fi mu toll nii moom wax dëgg yàlla dara doo ma ko fay gratuitement dama ñëw jàngal xale yi jàngal yaay ji wax dëgg yàlla. waaw mu ngi noonu nag loolu kay mu ngi noonu jeex na. pour yow xeere na. waaw loolu kay wow na ko. noonu lañ koy waxee kon dugg naa ci G bi donc war naa cee dugg de wala. waaw man maa lay dugg ci G bi normal. très bien kon jeex na. waaw damay bàyyi yooyu nag ay inaari laay ak mu ngi noonu astafurlaa genre yooyu. nga ne des fois nag waxtaan yow day xaw a naqari. kon may bàyyi yooyu kon. bàyyi yooyu tamit nag. man de nongul daala laa nag Jolof laa dëgg de. loolu dama jaaxal de. jàngale ak. ci lu bind. xaw. ci lu bind. xam. ci lu bind nii. en tout cas daal comme nit ñaa ngi commentaire ay bal. ñii de waxuma la ay bal rek léegi fi mu ne xam lu ñuy def. waaw. man damay fay sama live musuma fay sama live heure bi waaye fi mu toll nii lu tax may fay sama live bi. sama fit bee ngi man nakati damaa ragal de man mii. sama fit bee live bi mën lay neex mu fay. waaw loolu dëgg la moom waaye man instant yi sama fit bee ngi def tëf xaw ma lu ko waral. waaye léegi lan la yow looy ci. xaw ma ko de yàlla mi tim xaaral ma naan ndox sax. te damaa xamul li ma dal fi mu toll nii sànq ba tey sama fit bee ngi. bu si teen nekkoon fii de wax dëgg yàlla mën naa ndox mi ba mu jeex wax dëgg yàlla xamoo lu xew. nga ne xamoo lu xew. wallaay xamoo lu xew. waaye nag sang bi. ban diw ngay diwoo. mooy bi ma mayoon. sa teint bi de moom dafa belli macha allah. waaye mooy bi ma joxoon rek. ban laa la joxoon. te nga bàyyi ma noppi bëgguma keneen ñeneen ñi lay woo ñu koy jël di ci diw te ma noppi rek. maa wax cadeau kii bi Saint-Valentin. ay astaghfirullah ay waay te ngaa bañan te ngaa noppi loolu baaxul waay. Saint-Valentin bi am naa cadeau bu mag de. ay waay. ay waay. oui man nañ coupé ngir yàlla. léegi non danga am say abonné coupé leen noonu du respect bàyyil ma wàcc comme yéen a ma fi woowoon. yaa ma daal. man noonu waaw léegi dàquma la de damaa xam ne damaa bëgg coupé ndax fi mu toll nii sama fit bee ngi def tëf xaw ma lu ko waral. waaw léegi kon man maa ngi wàcc dégg nga. kon ok waaw merci beaucoup cant ñeen la. gars yi merci beaucoup kontaan kii rab la de sama gars yi nag fi mu toll nii man damay coupé sama live bi ndax sama fit bee ngi def tëf lu ko waral xaw ma ko damaa bëggoon a live normal waaye kii yàqal na ma sama live bi waaye yéen